ndax dañu wax waxu fonds secret ñii ne ko fonds spéciaux ñii ne ko fonds politique ñii ne ko caisse noire sëñ bi est-ce que diine nangu na ñu jël alalu askan wi nga xam ne kenn ku ne ci ñun ñàkkam mi ngi ci ñu jël ci ay milliards teg ko ci loxo nit ne ko amul benn contrôle nag bu la neexee joxal say mbokk bu la neexee sànnil bu la neexee jënd ci say immeuble bu la neexee demal Suisse ubbi fa compte loolu est-ce que askan wi mën na koo dal coow yëpp loolu la du leneen ñun mosuñu wax ni ku toll ni président de la République wala premier ministre wala président assemblée nationale warul am lu ñuy bàyyi ci loxoom parce que dina am ay sollicitation dina am ñu koy wax ay yitte dina am yi ñuy war a régler mais li ñu wax mooy nañ ko encadré ba contrôle am ni mu amee France am États-Unis am feneen comme du lu ñu mën a siiwal di ko wax ci biti nañu jël ñeenti député yoo xam ne dañuy waat bi jeexee ñu ñëw xool ndax fi ñu ne woon mbir mi fa la war a dugg na fa loolu lu ci ay ba coow li ne kay